bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain mbokk mi da laaj nee na ab jaaykat a ngi nii boo xam ne day def at mu jot mu xayma génne asakaam waaye nag am ci bagage yi muy jaay bagage yoo xam dafa lamb ay at a ngi nii at mu jot mu xaymaal ko génne la ko asaka waaye taxul mu jar ndax day wéy di ko xayma at mu jot wala déet wa ngi tontu mbokk moom ñu wax ko ne fii ak mi ngi koy jàpp ne ci marchandise mi nii xaar njëg la day ko génneel asaka at mu jot da koy xayma génne ko asaka lu dul ne dafa dem ba yàqu amatul njariñ wala boog moom mu génne ko ci njaay mi jàppeetu ko lu muy jaay waaye denc ko jàppee ko moomeelam nga xam ne jaayatu ko bu nit ñëwoon di jëfay njëg du ko jaay soo waaye asaka doot ci war waaye fii ak mi ngi jàpp ne njëga ko fa bàyyi at mu jot da koy génneel asaka da koy xayma génne wale ko wallahu taala alam